naa ko fii xaw ma xool ko voilà lii nii 20 000 francs la léegi bëgg nañ fi wax benn projet boo xamante ni maam nit ki mën na yor 20 000 francs nii transformé ko ba mu nekk 2 millions ci at. asalaamaaleykum gars na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax vidéo tey nag xam naa am naa ci vidéo bi ñu mujjoon def kenn ko ci def benn commentaire bu am solo voilà si li ma waxoon jeunes yi bu ñu génn di dem ci manifestation yi parce que politiciens dañ leen di utiliser comme bouclier am ko ci commentaire bu am solo mu ne léegi lan ngay suggérer maanaam dafa extra maanaam daal moom dafa ni ma laajee question bi dafa mel ni dafa man dama bëgg jeunes yi toog yaacaaral li fi am continuer fi di am non loolu taxul may wax sax mais combat dafa bëri façon te combat bi gën a efficace du sànnante xeer du taal pono ci dëkk boo xam ne développé wul am suñu réew mi dafa développé wul suqalikuwul xam nga dafa am loo xam ne moom leer na muy lan mooy moo xam def wax waxeet moo xam bañ a dem wax waxeet fii 3e mandat moo fi dul am di ko Ahmed Aïdara di tëjalee revue de presse am bi loolu mooy réalité 3e mandat moo xeewi Sénégal su fekkoon ni am na ku ko mën def Abdoulaye Wade lay war a doon Abdoulaye Wade moo ëpp pexe Macky Sall junni yoon te mënut a woon a fexe ba defee 3e mandat kon je crois Macky Sall fekkee bëgg na rek jeexal boo xam ne carrière bu rafet la bu paree mën di nekk ci réew mi dox ay soxlaam nu mu ko neexee nga xam ne du noo xamante ne da ngay jéem a force nga xam ne nit ñi buñ la fi jëlee jépp lañ la fi jële boo xam dañ lay poqati dindi loolu baaxul. voilà élection yi di ñëw daal mu organiser ko mu jaar yoon candidat yi war a bokk yëpp mu bàyyi ñëpp bokk ñi bëgg a bokk ñëpp mu bañ a empêcher kenn mu bokk ñëpp bokk affaire yi am transparence léegi nag bu kenn dem ci manifestation ma wax ko foofu la affaire yi di amee njëriñ mooy élection yu leer ñëpp ñu war a bokk ñëpp bokk léegi jeune bu ci nekk nag lii nii na nga fexee dem uti ko ñu si bëri nag dañuy nekk ci réseaux sociaux yi di saaga di xasaate waane carte d'identité amuñu ko bay am carte électeur dëkk bi dafa am loo xamante dafay woon ni maanaam sàcc élection xeewi na fi comme ni ma ko waxee vidéo bi passé xeewi na bu yàgg ba Abdoulaye Wade di gagné Abdou Diouf année boobu la sàcc élection xeewi Sénégal léegi li fi am kay mooy dafa bari ñoo xam ne dañuy topp leader politique topp ko mbumbaay bi di coow te duñu woote looluy dëgg gi dafa bari ñoo xam dañuy topp leader politique boo amee meeting mu xumm ñu fees fa dell surtout jeunes yi da nga dañuy jël benn leader politique fu mu woote ñëpp dem ñu feesu ñu koy coowal nangam mais duñu voté ji ni mu waree léegi nag li nga xam daal kenn ku nekk war nga ko def moom laay conseillé au lieu nekk di saaga ci réseaux sociaux parce que saaga dam ko saaga ko ne saaga sa gémmiñ la génn sa xel la génne saaga bi yaa ko moom comprendre nga saaga fajul mbiri manifestation fajul mbiri sànnante xeer fajul mbiri taal ay pono fajul mbiri nekk fii di jàmmalante ak policiers yi fajul mbir bi parce que loolu yëpp boo koy def ñi nga xam ne ñoon nga koy defal ñi nga dem toog seen kër yi kon li ngay def mooy ki nga bëgg mu falu utal carte électeur en masse nit ñi ki ñu bëgg mu falu pour soppi bu élection jotee ñu dem voteel ko kooku bu ñëwee toog su defee li nga xam ne moom la waxoon baax na su ko deful élection ya ca topp ñu ñëw dindi ko fi indi keneen bala ñoo toqi dinañ am koo xam ne dana liggéey compliqué wul parce que sinon li fi am a gas néew la ñuy yàqate nekk di toj ay bus di taal di yàqate ci dëkk boo xam ni dëkk bu suqalikul li ñu am a gas néew bariwul bu ñu bëgg see boolee di yàqate loolu du jëmale réew mi kanam te nag dafa am yoo xam ni kenn du ko fajee doole xel lañ koy fajee waa xel te uti sa carte électeur bu élection jotee 2024 jotee nga voteel ki nga bëgg mu toog loolu moo ëpp njëriñ parce que président bi ñaari mandat la def ñaari mandat jeex na loolu c'est sûr kon lu muy tekki soit ki koy remplacer mën na nekk Sonko mën na nekk Khalifa Sall mën na nekk Karim Wade mën na nekk Abdoul Mbaye mën na nekk kaneen mën na nekk ministre bi nekkoon Thiès te bi yoroon pétrole bi te ñu limogé woon ko mën na nekk léegi comme mën na nekk ñooñu ñëpp nag yow ki nga bëgg mu nekk ko util sa carte électeur bu jotee nga voteel ko loolu moo ëpp njëriñ nekk ci réseaux yi ku wax nga saaga ko wala nga commenter bu nekk loolu amul benn njëriñ du la développé yow mi koy def du développé réew mi amul benn njëriñ te tam du tax président bi jóge fi président bi du ko fi jële lii la de fekkee waxtaan ko dëgg ca la carte moo fi jële léegi ne kon ku bëgg nit toog util carte ku bëgg nit jóge fi util carte loolu mooy dëgg yi leneen loolu fi nit wax nag ci wàllu woote manifestation ay xeex da leen bëgg utiliser pour def pression rek kase manifestation moyen de pression la waaye nekkul mooy fal di folli loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax li si des leeral tuuti bu ñu indi rek ci chaîne bi sama xalaat TV laa ko tuddee li ma fiy wax sama xalaat ban lay nekk tuddewuma ko dëgg gi TV maanaam dëgg gi nga xam ne daal mooy dëgg gi maanaam bu ma ko waxee rek dëgg gi la kenn amatul loo ci teg déedéet
waaw man simple doomu aadama donc la am samay xalaat am naa ay qualité qualité yi man xam naa ko xam naa am naa ay qualité am naa ay défaut yu ma am ma xam ko tamit waaw parce que lu tax parce que doomu aadama day ànd ak ay qualité ànd ak ay défaut loolu moo tax mu nekk nit sinon day nekk malaaka amul défaut dafa mat sëkk. Politiciens yi ñuy jiitam duñu ay malaaka ay nit la ñu xam loolu il faut ñoom it ñuy def ay erreur ay failles ak ay njuumte bu ñu defee erreur boo xam ne bu minimum bu xaw a ndaw la mën nañ leen ko tolérer bu ñu defee erreur bu mag bu dee benn yoon la mën nañ leen ko tolérer bu ñu ko répété dee nag bu boobaa ñu jël ci ay mesures peuple lu jël ci ay mesures noonu daal la affaire tëddee man noonu laa ko xalaatee. léegi nag képp koo xamante ni def nañ fi vidéo ci chaîne bi nga am ci xalaat même li ñu wax bu dee àndoo ci parce que tamit waaw comme amul monopole dañuy wax suñu xalaat donc la ñuy wax moo tax mu tudd ko sama xalaat du ma fi wax xalaatu keneen sama xalaat laa fi wax kon yow boo amee sa xalaat soit nga def ko vidéo nga indi sa xalaat bu si li ma wax nga def ko vidéo après nga posté ko ci commentaire yi man dinaa ko seetaan xool ko lire ko su ko defee loolu nga wax mën naa ci jànge yow mën nga jàngee ci li ma wax mën naa jànge ci li nga wax ci li nga wax wala nga ñëw ci commentaire yi nga def ko commentaire nga ne li nga wax nii am na gisuma ko nii laa ko gisee su ko defee boo gisee commentaire vidéo Sénégal yi ñu bëri di ko bañ a lire bu fekkee yow bëggoo di gis ay saaga wala wax yu bon yooyu da ngay am problème pour lire commentaire yi vidéo yi Sénégal yi di def parce que da ngay lire commentaire yi ay saaga ndey kase nga fay gis léegi-léegi sax naan mais ñii est-ce que ay nit ñuy réfléchir léegi commentaire bi ñu ko defee pour lan la pour discuter ci vidéo bi vidéo bu ñu def ci YouTube daf ci def commentaire pour nit ñi discuter ci vidéo bi léegi koo xam dinañ def benn vidéo mu ñëw bind ci suuf di commentaire vidéo yi loo xam ni amul benn relation ak vidéo nga xam ne sa seetaanul vidéo si ñëw na commentaire te seetaanu ko wala mu seetaan ci benn 30 secondes la mu jëkk a dégg rek mu ñëw def commentaire am te fekk da peut-être bu dégloon ba mu jeex du def commentaire bi mu def te loolu dafa am solo trop nit ñi di ko bàyyi xel moo tax daal képp ko am seetaan nga vidéo yi xam yaa ngi ñu koy def ci chaîne bi nga seetaan ko ba mu jeex boo paree nga ñëw nga def sa commentaire bu dee am na lu ñu juum ci li ñu wax nga ñu li nga wax fii d'accord ma si nag nangam ak nangam su ma gisee ni am nga raison ci commentaire daal del wax nga dëgg loolu gisoo moo ko noonu parce que tamit sama xalaat rek laay wax waxu nekkul damaa yor dëgg gi moom dëgg gi di wax dëgg gi kenn am ci loolu wax déedéet waaye nag li ma dul toléré mooy saaga ku saaga ci samay commentaire moom soo fekk supprimer moom ko rek mooy gisuma ko su ma ko gisee dama koy supprimer voilà bu ma ko gisee nag naa ko supprimer ma ko gisul mën na faa nekk parce que man li ma bëgg mooy nit ñi ñuy am échange parce que ay doomu aadama lañ am na ay xel ñuy échange kii bu waxee lii ci mbir mi keneen ñëw wax lee keneen ñëw wax lee loolu moo ëpp njëriñ nit bu waxee ñu saaga ko léegi nag man moom commentaire bu négatif wala saaga du teree li ma xalaat ma koy wax képp koo xam tam danga may message ne ma danga ma mënoo wax ci lii wala nga wax sujet bee defal vidéo loolu nga waxal ko sa bopp mu nekk sa xalaat waaw man su ma la waxalee yow li nga bëgg ma wax ko rek nekkatul sama xalaat te chaîne bi sama xalaat la voilà su ma waxee sujet boo xam ne keneen moom mu ko bëgg ma wax ko rek nekkatul sama xalaatu jàmbur laa jël ma wax te man damaa bëgg di wax li nga xam ne moom laa xalaat ci réew mi bu dee vidéo yi am dafa concerné dara xew ci réew mi ma ci wax sama xalaat wala loo xam ni doxaleen réew mi développement réew ma dana li ma ci xalaat ni noonu laa jàpp moo baax loolu laay wax keneen mën nañ ni lu gën a baax li mu wax wala mu weddi li mu wax teg leneen loo xam ne moo gën a dëgër loolu mën naa nekk waaye terewul sama xalaat laa fi wax chaîne bi nag li gën a tax ñu def ko comme li ñu leen ko waxee ci wàllum développement la vidéo bii di ñëw nag incha allah dinañ ñëw ci yoroon naa ko fi xaw ma xool ko voilà lii nii 20 000 francs la léegi bëgg nañ fi wax benn projet boo xamante ni maam nit ki mën na yor 20 000 francs nii transformé ko ba mu nekk 2 millions ci at képp comme da nga nekk jeune peut-être jàppoo ci lu dëgër wala jàppoo ci dara au lieu ngay nekk ci réseaux sociaux yi di commenter rek di saaga wala ngay nekk di def ay play suba ngoon wala ngay nekk di nelaw suba bu ngoon mën nga def sa activité boo xamante ni mën na la générer ay revenus il suffit rek nga am volonté bi sawar programme bi ñu la nar a wax mu nekk tamit da nga koy topp à la lettre respecté ko ba pare mu nekk fi nga nekk am na espace boo xam ne mën nga kaa def disponible na pour nga def ko am nga temps tam pour def ko voilà loolu su ko defee rek dinañ la wax nan nga mën a transformer 20 000 francs yi fexe ba nekk 2 millions ci at loolu yaakaar naa moo ëpp njëriñ que ñu nekk ci réseaux sociaux yi daal di xastante ak di saagante ndaxte loolu économiquement duñ jëmale fenn waaw projet développement yi moom moo ñuy suqali Sénégal ba nga xamante ni seen yëpp dinañ am xëy te ñun si côté boobu lañ gën a bëgg di wax que ci côté politique kon ñu ngi leen di remercier seetaan bi nga ko seetaan di leen wax vidéo bii ñëw nag dinañ leen wax projet bi ci lan lay jublu projet bi nga xam ni mën nga am 20 000 francs démarrer ko ak 20 000 francs kottu ci li nga xam ne mooy 1 an jërëjëf